j'espère que yéen a ngi cool dal jàmm avant ñuy démarrer yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi doog a dugg ci canal bi abonné leen te bu leen abonné ba pare bu leen fàtte ba seen cloche notification. mais gars yi ay nguur jigéen yu jël caabi jàkka pour defar ko source Imam Omar Diène information boobu nag yaatu na ci réseaux sociaux yëpp parce que imam bi nga xamante ni moom mu nekk imaamu jàkka boobu moo génn wax ni ay ngóor jigéen ñoo ñëw di laaj caabi jàkka yi moom nag li mu expliqué jar na def taxaw seetlu jar na def jàngat quoi parce que nee na dañ ko jaarale ci benn jigéen boo xamante ni dafa ñëw laaj caabi jàkka ji ni pour ñu jox ko pour mu defar ko mu dem di ko defar nee na ñu dem police jox leen caabi ji te nee na amuñu benn autorisation bu wane ne mën nañoo defar jàkka mu ñëwaat tamit ci wax ji ni jigéen ju ñëw am xaalis ñëw ni day defar jàkka ji ñu jox ko caabi ji waxaat tamit ni jamono jëlee waa kuréelu LGBT woowoon nañ ko di ko menacé te nee na am na jullit yu taxaw yoo xam ni taxaw nañ pour defar jàkka ji ma jàng ci wax ji nag version yu wuute jigéen moo ñëw laaj caabi ji ne da koy defar jigéen moo taxaw wax ni day génnee xaalis pour defar jàkka ji ndax jigéen di yor xaalisam jóge ci àll ba ñëw ne day defar jàkka ji tamit ni waa LGBT woo nañ ko pour di ko menacé donc nag mënuñu xam beneen version bi mais boo xoolee wax ji tamit dina la xaw a jaxase tuuti ndax mi ngi wax ni jullit di taxaw pour defar jàkka dëgg la léegi jàkka dafa nekk loo xamante ni léegi ku ñëw rek ni damay tabax jàkka est-ce que tamit imam waruma nag gisu ci boppam wala tamit jaarul ci moom tax mu ñëw wax ji nii yéen ñi nga xam ne da ngeen di seetaan génne leen ma daal génne leen ma gars yi ngeen leeral ma ci affaire yi parce que lii du doy waar la jàkka néegu yàlla ay nguur jigéen ñëw di laaj caabi mais man waxi imam bi laa bëgg gars yi ci commentaire yi ngeen leeral ma ko en attendant ñu xaar beneen version acca les gars les commentaires ñi nga xamante ni ñu ngi doog dugg ci canal bi encore abonné leen te bu leen abonné ba pare bu leen fàttee ba seen cloche notification ba vidéo bu ñu mën dugal rek ngeen mën ko am jaajëf